war a fayaat bis bu booleeg pay gu jëgga muy ñaar, wala déedéet bisu cosaan benn ba rek lay fay, loolu la ñu wuti. Waa in amada ndeem tey na dogg, aywa bu fekkee ci biir koor la dogeet waaye tëyu ko ba tey kookoo tam kafaara du ci am. Xanaa yenn ulama yi ni sunu waa mazhab dañu ni fokk mu fay bis ba, am ñu ni mën na ko bañ a fay gonaaw juubu rek la, ndax xadis ba wax ni ida maana na mu ko waxee ida aftaraw aw akala ahadukum fi sawmihi sahwan maanaa faqad tamma sawmuhu, maanaa baatu tamma sawmuhu daal dikk na ci xadis ba, ci kaw koo xam ne dafa dogonte tëyu ko waaye mu continue yeggale. Loolu am nañu jàpp ci boobu riwaaya, waaye daal nun nongu jaaroon ci ni maanaam li nu tax di wax daal mooy ni dog gi te tëyul amul kafaara. Mu dog pour ci lan nag, li ak li famin aw shurbi famin, li ak lin aw shurbi famin, li ak lin mu tey ci lekk aw shurbi famin, lekk moom gimiñ a koy def, aw shurbi famin wala mu tey naanu gimiñ. Xaa naan dafa mën a am feneen fu mu jaar fu dul gimiñ, kat wuteeg lekk. Moo tax li ak lin dañ ko waroon tanwin, li ak lin aw shurbi famin, dégg nga, kii tanwin ko waaye da ko waroon tanwin. Man téere bi ma xamoon li ak lin aw shurbi famin wala naanu gimiñ, te tey ko mooy waral kafaara. Waaw, naanu bakkan ak naanu nopp ak bët su fekkee ndox mën na ca jaar ba dem, bakkan moom kenn werantewul ndox mi mën na ci jaar, léegi nit naan ci ba mandi. Waaw, loolu nag kon te mu tey ko ci biir weeru koor, loolu nag mu ne loolu kon it du kafaara. Moo tax mu ne shurbi famin, naan ci bakkan ba mandi te tey ko du tax a kafaara. Ndax lu tax? Ana gimiñam bi muy naane bakkanam. Suñu nee ma nga fa ma ni ah lu tax ñemewu caa naane, ñu ne ah xanaa ragal xormay koor gi. Ñu ne waaw kay, kooka deseel na koor gi orma, bakkanam a ko not, waaye teewul deseel na koor gi orma, ñàkkewu ko kersa. Lam yahtik xurmata shahar, wutee ki nga xam dafa fab ndox def ci gimiñam naan. Aw li mani wala mu tey génne mani, walaw bi fikrin donte mani bi ci xalaat bu mu saxoo moo ko génni sax. Aw li rafdima bu ni wala mu wacc li ñu jotoon a tabaxe jëf te mooy yéene, mu dog yéeneem jekki-jekki mi xat an doga dogu na ni jou dootu woor ci biir koor gi. Aw kooku su ko defee tam bu dogoo nekk ci koor ba bëccëg, mu dogu ni dagg na yéeneem, lekkul naanul, waaye bu dee ci ramadaan du tee day kafaara. Loolu nag bilaa taawulin qaribin, ci lu dul taawil bu jege, dégg nga. Moo tey lekk googu ci lu dul taawil bu jege. Taawil bu jege nag mooy ku jamtal loo xam ni ku xamul mën na koo defe rek, mooy taawil bu jege. Loo taawil bu jaadu nga xam ni képp ku xamul war na ko mën defe, du dëgg. Mel na tey ku doon tukki, dégg ni kuy tukki kat mën na bañ a woor, mu jëmoon daaru ko dóos fekk daf fay tukki wala tiwaawan, mu daal di dog. Kooku taawilam bu fekkee day kuy door a tuub wala ku amul xam-xam mën nañ loolu bu jege la. Waaye taawil baid moom ku ko defit da ngay kafaara. Ñu daan ko misaale koo xam ni tey dafa daan wax ni man daal bis sàngam bu masee dikk dama koy feebar, xam naa ni ëllëg damaa xala feebar, daal duma woor suba, daal di bañ a woor. Kooku taawilam boobu bu sore la, ndax ku ko waxoon ni ko waaw lan mooy illa bi la dogloo, danaan feebar. Ñu ne ko feebar dikkagul, dikkagul, da nga waroon nekk ba feebar dikk. Kooku taawil bu sore la, maanaa taawil bu jaadoo di, kooku moog tey la ñu yemale ci àtte. Wayu baax def na ko daganal moom dog ci koor, li duri ngir lor gu am, moo xam loru xiifa ku ko yóbbe wala loru feebar, yooyu dana tax lor gu metti ba àttana tur yeggale bis bi mu dog. Aw safari xasrin wala dox bu ñu mën a wàññee julli ci guddaay goo xam nit tebbi na ca dox ba ba faajar daata jot de, kooko sañ na dog. waaye waxuñu toog ci kër gi ba fajar jot nga xam ni waxtu koor yu dugg na, nga door a xëy nag suba di tukki dem dog boobu bis, loolu moom doo.
ay mubahun liñ ci jublu ci dox bi nak nay dox bu dagan dox bu dagan wa amduhu tayub dok fi nafli ci nafila koku doona durinte ben lor amu ca lolu muharramun li'annahu ifsadun lil 'amali bila 'illatin te jef ju bax nga tambali ko diko yak ci luddul illa dañ ko aramal koku nak mor kon dok ko bu fekke lor waraluko kon daganul wal yaqdi te kon nak na fay bis badam ndax bi nga ci duggel lolu moko sara wajiban bi shuru'i fi kon fokk nañ ko fay la fil ghayr du je gene ci lenen su fekke doggi lorako waral kon du fay wa kaffara nanga kaffara kaffara yinu don wax nanga kaffara bi sawmi shahrayn ci wor ñaari wet wila an ci toftale da ko qasru ba'da al mad wila an ay tatabuan nanga kaffara ñaari wer yo xam dañ koy jokale ba mu ag su fekke ngant amul kenn du ca dok su don jigen ay kaffara gis regal adana dok bu regal ba ke mu dal de yagale lolu du tax muy tambali at aw it wala wala ki doon kafara dafa wop ci digeunte bi rek moko taxa dog koku bu wéré daldi motali lolou dañ dindiwul tataba aw itqi mamlukin wala gorelu jam buñu mom bo xane halata ka yona melo wona bil islam ci julit aw jamu julit raqaba mu'mina koko manes nako gorel mu doon kafara wa faddalu gënal nañu yoy yar yépp nak budé kafara wéru kor la wax gënal nañu ci it'ama 60 lél juroom ben fuk miski faqiran ci faqir lolu nak mom la fuqahaawi gënal mo gën yomb di ku ne xamna ni baatu jaam lu mu bon bon mo ëpp juroom ben fukki mudd yi nga xani fan wéri kilo rek lay tollor ci ñam ha ku ne xamna ni wor ñaari wéri tara xefan wéri kilo ci ku ko am mako gën yomb waye teewul saraxe mudi mo gën denga ci kafara ak wéru koor amma yenen nak zihara qatl mom koku dedet zihar mom fok faman lam yajid dora def nangam amma ci qatl la yaji gorel jamlo faman lam yajid fasiyam fofu waxu faman lam yastati fa yut'am al aske ndax bok kuray julit te tayuko manul am jam amul katanu wor ndax dana it'am amna ci fuqahaawi ne waw neñu moy waxu shafi amnañu ko askane malik sax waye nak xamna ñepp degguko ba tayit aya ji tudduko wa faddalu it'am 60 muddan mudd li miskin ñeel ben miskin bu ne minal aishil katir ci dund ba nga xani mo bare mo gëna bare ci ñam yu ñu daan lek ci xéeti ñam yu bi ci ëpp mu génné ko ci tereb aj al hajj fardun marratan fil umri arkanuhu in turikat lam tujbari al ihram wa sa'y wuquf arafa laylat al adha wa tawaf radifa al hajj aj fardun faratala marratan ci wenn yoon fil umri ci dund non la ko hadith ba waxe won ba mu ba yonent ba ali salatu wassalam ne ala ala inna rabb inna allah farada alaykum al hajj aw kataba alaykum al hajj fa hujju ben way ci sahabay ne ko afi kulli amin ya rasul allah yonent ni cial tontu ba yag mu ne kataba alaykum al hajj fa hujju waja deloti ne ko afi kulli amin ya rasul allah don wax ko yett yon muniko law qultu na'am la wajaba wala mastata'tu utrukuni ma taraktukum fa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu bimastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fantahu fi mun bumani won wawaw rek mu daldi war ak munete at munete kon dugen ko man legi fuma yam dilen fa yam suma len sante dara dal lu ngeen man def len ko ci suma len tere dara nak bayi len ko kon muni marratan fil umri ci hadith bu arkanuhu ay ponkam nak aj in turikat suñ len baye lam tuj bar desu ko meuna jang aj ga day nil faw genen aj waye gogum mom dotu man moy yent yi ihram harmal
bu amul ci aj geneen aj rek sax yu dox safa ak maro bu ko amul du man baax waqufu arafa taxaw arafa bu ko amul aj ga du man soti laylatul arha ci guddik tabaski gi nak laylatu bi nak li ci rukunu bi ci guddu gi la wajib la sax nga taxaw tambale tisbar jëm jëntub so waye fokk nga nek fa guddi fekk la fa ndax loloy ponk ba motax mu ne laylatul adha wa tawafu tawafu lifada radifa topna mo motali it kon ñanti rukunu mu dess wajibat yi nga xani mom mo gëp wal wajibatu ghayru al arkan bidam qad jubirat minha tawafu man qadim wal wajibatu yi nga xani yu war la nak ha ghayru al arkan yu bokut ak ponk yi farata yu mag yi ñu tuddé ay ponk yow yenen wajibat yi yoyu qad jubirat man nañ leen jangé bi damin ci dere lo ci manké man nañ ko jot ak dere minha bok na ci nak bi mu ci jëk wax tawafu man tawafu ko xani qadima aksina makka joge ci Allah ya lolou lañu tudde tawaful qudum mu bok ci wajibati aj bokku tak ponk bi tawaful ifada bi ñuy def bisu tabaski koku su amut man nañ ko jang ak der wa wasluhun agitam benen wajib jok tawafu qudum bi sa'i ci dox safa ak marwa doxu safa ak marwa bi nga xani mom ponk la jokalo mak tawaful qudum lolou moy wajib bi ah sa'i bi mom ponk la waye jokko ci tawaful qudum ama kuko ci jokul def sa tawaful qudum rek jekki ba yag nga dik sa def sa benen ba tawaful ifada nga dor ko def mba sa benen tawaf ci digeunte bu nga fu def def jokko ci koku fokk bayyi nga wajib te mo don jokale ko tawaful qudum te kon deret ngay fay mashyun dox ak tank fihi ma ci tawaf ak ci sa'yu bayna safa wal marwa ko ca wut ko la yanu ah da nga def fida waraka at tawaf ak ñaari rakay yi ñuy julli ci gënaaw tawaf intahattama ndem tawaf bu war la tawafu qudum ba lifada koku yoy tawaf yu war la koku fokk nga julli rakat ñaari rakay tawaf ci maqam ibrahim amma bu fekke tawafu nafila rek kon ñaari rakay so defé baxna soko deful waan nuzulu musdalifa wacc musdalifa fi rujuina ci sunu delu ci joge minan wacc gi ngay wacc fa musdalifa mislu hatir rahli lumu gatt gatt so fa fananu li gëna bax moy fanan way soko defulit wacc gi mom wajib la bo xani soko so fa rombe rek ak sa vitesse ah koku do fokk nga wacc dal lu julli ñaar rak ba lu meuna yew dab wala lu meuna sippi ak sa mabitu laylatin fananu ay guddi salasin yu yett bi minan ci minan ganaw tawaful ifada bi yatti guddi ya nga fay fananat ci kuy gawtul mba budé kuy gawtu yari guddi ya lolot wajib la kuko deful dara wa ihramu miqatin armal cha miqaya koko tam wajib la kuko rombte armalo dar deret war la so armalon ganaw bang ko rombe a bayegal delu sit dute warna te dotu wacc xana yow mu ko romb xamone miqayla armalu ñune la a ngay bëgg armal ñun la deet armalu kay ba passé nga ko nga dal aha dal di nit kon ma ngi dem armali fa nga dal dem armal fa koku mom dara warul waye soko passé armal ci digënté bi gannaaw ga même bo delu woni tam li war warna ba yegal te da nga dem ihramu miqat fa dhul hulayfa miqaynak bu madina moy dhul hulayfa mom lañ wax biru ali jegena madina tor neena li tayba ñeel li tayba fazul hulayfa li tayba ñeel na tayba madina li sham ñeel na sham wa misra ak misra yoy yar ak maghrib ak rew so xet rew so yeb neel na len al juhfa moy sen mi qawaru ñu ko jall qarnun li najjan qarnu manazil ñoy mi qawa najd buñ jëm se mak zaatu irq miqala lil iraq ñal wa iraq buñ jëm se mak yalam lam silsilatu jabal mana ay montagne xeer yu jokalo bu wa yaman jëm se mak yalam lam moy sen miqa motax mu lafaleen ko yalam lamul yaman waye nak lolu ni miqam wa rew sangam ak rew sangam moy su fekke waji dafa jaare fofa rek motax nuy wax
sénégalais bu jaré iraq ñu ne ko bu diké zaatu irq moy miqam lool la ni atiha kulen dikal wifaqan ci depo rek lañ wax kat waxuñu kulen dikal ci walu nisba ki moy miqam so wu jant fofa lay armale ji dede naka nonu ci wajibati tajarrudun min al makhid ak summi ku ci ser buñu ñaw yow mi armal tay gor jigen du def tajarrud deng tajarrud min al makhid summi ku ci ser buñu dok nga xani da ngay lekkay wadu ah lolu wajib la bo sole luñu ñaw da ngay ki talbiyatun waxu labayk ku ko dogante lu yag da ngay def dam wal halqu watu ca ba nga ware kile mbabok jemp maram yil jimari andak sani jamra lolou yep ci wajibati lañu tawfiyatun li ak matal la lim ginu don lim wajibati wa in turid tartib hajjika sma'a bayanahu wa dhihna min kastajmi'a in ji'ta rabighan tanazzaf wa tasil kawajibin wa bishra'i yattasil legi dal dafa beug nak bim waxe arkan yo wajibati te lol lepp suko way de def te xol ko lu dul limu ko jange man na jafé ci mom mod muné la nak dama la ko bëgg tartibal nak légui luy buma jaré ci luy ponk wax suma jaré ci luy sunna wax way intrut so bëggé tartib hajjika tartib sa haj amaliyan isma'an deglul bayana ho nima koy biralé wastajmi'an te nga jema bolé adhna khal mink ci yow gor gor lu deglu bu baax limay wax en ji ta so dikke awalan rabiq joge rew sawu jant xamal ni yaangi dug joxfa kon tanazzaf nanga set ci salte waxta sil sangul kawajibin kom nu mel ci ngaay farata mom sta ngaay li sunna la waye ni ñuy defe ci ngaay farata defe ko ko waye tasilu dana joko mom ci ngaay lu bishru'i ci tabbi ci affaire aj walbas solal ridan ab lambay lo le kayo wa usratan ak izar lo oddo naalayni ak ñaari dal yo xani du mur testan mana du mur beuti tank wastashib yaralel al hadiy hadi wa rak'atayni ak nga def ñaari rak'a yo xani huma ñom ñaar yang koy julle bil kafiruna suma ikhlas legi nak so defé yoyu e legi armal rek des fa in rakibta so ware daba aw marshayta wala waro dagay doxit ahrim armal al armal ji numuy doone yoyu moy yigay def boy beug armal armal ji moy biniyatin yena la tashabu ju andal qawlan waqt moy labayka wa amalan ak jefte moy dox bi dal di jëm mak lolou rek ay armal kat legui bi nga don julli bokut ak armal ca ngay li bokut ak mom ko day li bokut ak mom armal bi nak bi nga defé yoyu ba yegal nga daldi yene dug ci ajgi jeufi ajgi li ci jek moy labayka ak waxu di dem lolou moy armal kamashin ma dox gi moy misalu amal de nga aw talbiya moy misalu wax ji mi matasala ca la jokalo wajaddidan ha bi salala tawhi labayka nak kullama tajaddada bepp bu bese halun ambir bu dara bese rek fatali ko at ko aha waw kay deke kon santu ñu nu boy jang labbay ka melni alqur'an tari alqur'an ratatab judul doganti ken waxul lool ndax liñu la naan bu dara xewé rek nang ko besalat xam nga ni deyna doganti waw loolu moy deg bi du jege ni labbayka allahumma labbayka rek ba ba ngay xex noyi delu ca du lolou ken waxul lolou labbay ka du te waxtan soxla di hujaji dañuy yor sen labbay so amé soxla dang ko so démé di jënd da nga taxaw jënd so dé lek da nga lek so julli da nga julli waye bo paré rek fataliko atal sa labbay wayn salayta bo julle ba salma li delu ca so continuer ci lolou nak amul leneen luñu lay waxati summa in danat ganaw ga su fekke jage sina la makatu mak yow ya ko jage faqtasil sangul bidi tuwan ci ter buñ wax di tuwan legi ma nga ci digg dekk ba ci sunu dalu senegal ba ma ngi detakal takalu keur gi tenu ci di tuwan nek bila dalkin ci ludul bom way bobu ci all ba la newon
ci ludul bomb da ngay xep ndox mi ndax duñu bëgg nga ray benn dab 93 mana tenu zituwan ma nga fa ba legi tuwan bila dalkin ci ludul bomb wadkhulan duggal dekk ba min kada saniya ana ko dem dekk ba legi da xani xamu fu kada saniya wuta nak ni dekk ba mel legi kada saniya legi ci digg digg dekk ba lay nek te bobu mo don mbedd mu ne ci peggu dekk wa don montagne bo xani liñ ci jublu won neena ñu sodé dugg ci hadaya yi ñuy andalé miskini dekk bi ñi ngi ci xuru makka bo makka tonul ni mu tol su ko defé ñu dikku seen jur gi dik lolu don mbeg mu dugg seeni xol gaawé mbegu mbeg mom ngay def ci miskini lolu lañ ci soppone ñu motax safan ba sodé genn ñu bëgg nga genn mbedd mu xoot mu ñu wax kuda nga genn fa fofu dafa don lu xoté lo xani wa dekk bi duñu la seen boy dem fi nak boy dik ñepp man la seen di bëgg ci gan yi dik ak adiyé yi ah lazimu lolou kon la andi mbeg mom moy andi nakar bu ñu seenon ñu yek fa di ñibbi ah ka contanon ci bi mu seené gan yi ñew bu seené ñu yek montagne ba ñay ñibbi xol ba dana daldi am jaxare lola tax ñu bëgg ñu rocc ko ndank dekk bi feex ndank ndank dana ñu xamni gan yaangi dem waye jano wu ñok ñom seené xol di tang iza wasalta so jotté lil booti ci neeg ya fatrukan bayil talbiyatan wa khulabik li ci jamono yu jekk la wa kullu shughlin ak bepp shughla waslukan subul lil bayti jam ci kaaba ga foy jaar ci jakkay bunti jakkay ni min babu salam yaangi jaar ci babu salam te mom lañ da wax babu bani shaybata denga ci bu jekk mom la ko borom di sala tudde wastalim kepel sa gemen ci al hajar al aswad khair wu ñuul wa ci koñu kaaba ga denga kabbir waxal allah akbar boba wa atimma nga matal sab'ata ashwatin jurom ñaari tour yu wër bi wa qad yasara tafek chamoyu nabihi ca kaaba ga dang ko fetalek sa wetu chamoy di tourner wa kabbiran nga wax allah akbar muqabbilan ngay kep gemin zakal hajar khair yi mala wax mata tu hadhihi waqtu wo tolok mom tour bo ak se tolok mom so ca mané kep sa gemin defal soko manul lal ci sa loxo tek ci sa gimiñ defal soko manul soto lok mom nil allahu akbar te dem motax ñakoy lal legi ñako du lal ken munu len mana xana ay so xajo nit ñi jonne xaj sax ben ba yep du ko meuna lal amna ñuñ ka bëgg munu ñu ko ñangay nek fele di wër te sere na ba ca kaaba ba du ndenga su ko defé wa atima nga motali sabata aswatin matatu hadi kala naka nonu al yamani ruknul yamani ben koñ bi moy koñ bi fete ak hajarul aswad côté buñu fete janub mom nak mu yor janubu sow ki nek janubu penko denga ge rukunul yamani bo de koñu ñanti koñ yi bo bi ngay mujjé jot tek ci koñu hadjarul aswad moy yamani koku nak mom kaza lakin nadha wa bi koñ kat bil yad loxo lañ koy lalé khul jappal bayani sababiral koku mom sa loxo rek nga cey tek ci sa gemi soko mané momit soko mënul bako in lam tasil so munu la joti bil lil hadjari ci xeer wi il maslal ko bil yadi ak sa loxo wada nga tek loxo ba alal fami ci gibi ndem man nga lol wa kabir nga wax allahu akbar taqtadi nga roy ci sunna warmul salasan wamshi ba'du arba'a khalf al maqami rak'atayn aw qi'a warmul nga ñuk salasan yetti yon bu de tawaf qudum lan wax waxunu tawaf li ba'da a soode goor lañ wax bu deew bu jigen soko mané it lañ wax mu doon lo xamni nak sababam dajna waye zikriyatam fataliku gi dess fa sunna sop ko batay ndax fataliku ci saan ba moy yonent bi bamu gadaye makka dem madina dir biñu fa nek te jotagu ñoo delu ci makka quraysh dalen daan ñaawal nan nahikat hum huma yasriba so leen gisee denga
tangoru yasriba wo ma nga len lompagnal ko ci gis yaram ko xam nga non ak nonam rek di len ñaawal di ñaawal seen melo ko ci gis ma nga rag ma ngi melni nahikatuhum huma yasriba tangor wo ci madina fek bo ci makka madina sewona fa aw tangor mana sibru su bare febar yu fane ñu nan sibru febar yu madina yu bare japp na len lolu nak yonent ba muy dik mu wax sahaba yi neñu ni len rahimallahu imra'an arahum min nafsihi jalada yalna yalla yeram kep ben way bepp bu len won deugar ak njambar ci sa dorom bañu bañno bañu xamni seen defé amut yalna yalla yeram koku bañu diké mu sant len ñuk len ñu def tawa bañu wuti ñuké ba def ñett yoon olie mu balen ci nak mu xamni yeuram len xamni sax liñ ci bëggoon doyna muñ len baxna doyna arrêté len pour bandena sonal ndax liñ ci bëggoon nit amna nenañu wa makka den e ma hum illa kal baqar neñu ñi ni ey ñi kay ño bare doole comme ay nak lola lu ko defé lola bon illa ji dañ na bu yag bi makka neké rewu julit waye du té melo waju bayiko pour fatéliko ñu soppé ko lolu أوقي أنت بلل ركعتين خلف المقام خلف مقام إبراهيم وضع نيانال بما شئت لولا صوب لدى الملتزم فملتزم وطن نيو تي تفسيرم داخ موي ديغنت حجر الأسود اك بنت كعبة ولا ملتزم دال موي بور كعبة لو تاخ نيو تودكو ملتزم لالتزام النبي صلى الله عليه وسلم له گجنا كعبة با نمكو بمو ديكي مو iltazamahu manam tafce danam ci miru kaba ga fofa lolo tax kat ñu diko wax multazam batay neena fofu atam nga lula sob ñaan ko fa wal hajar al aswad te nga wastalim te nga ko lal hajar al aswad ganaw ga lal gi nak boko mene gimiñ mo gën soko mënul loxo bax wax ru gennal bi nga defé sa tawaf ba mu ag sa tawaf qudum ila safa jamal safa ndax jokk ko ci tawaf qudum bi xam nga wax na ni day wajib faqif takhawal mustaqbilan di jam qibla alayhi ci safa summa kabiran top bo ne ci buntu kaaba gi kab safa yaangi jano mom ci sa penku mak buntu kaaba gi dafa jam penku mak kabiran kabaral wa halil te nga wax la ilaha illallah ba mu ag ñaanit loy ñaan fofu wasalagal ila limarwatin jam marwa ci sa sa'y فقف تخول مثل الصفا كم صفا وخبنا nga ñuk ñukal fi batnil masil ci bir walu kay ndoxba ci bu jekk la fa ne la doto fa gis wa kay lepp ni wote na lepp don na karo waye def nañu fa mandar gani fi moy fiñu daan ñuk bu jekk batay melaw ñuk wowu des fa dañu def fi mu tambalé bo fi walu kay bi tambalé peg bi bo ci accé won ling koy xamé sa pegu sa mir bi ci sa nday jor da ngay del ben pied bu verte bu dem ba ca kaw bi ci sa chamoy non so demé ba di jéxal fi wal bi yamoun ba tay sa nday joro sa chamoy yenen yar ne fa bu verte ci mur penku bi ak bu verte ci mur so waye légui mas'a bi karo la ba ag kaw geet étage la ca kaw légui bo fay dox bo fay né dossier lu bok ci jakka ji ludul mbate nga geet miru jakka ji nga dendal fofu mu ne bi ngay ne ci masaba legi tax jakka ja yokku bag ci masaba su ko defé khubba ñukal fi batnil masiri ci bir waru kayo ndox ma waqtifa'in ngay borom ak roy ci yonent bari sallam su ko defé nak taqifu nga taxaw bi kullin minhumma ci ku nek safa ak marwa arba waqfat ñent taxaway yu and ak ñaan yoyu mu doon wax ak sabba yoyu kabar yoyu su ko defé war go tammi matalal al ashwat yoon yi ngay tourner dem ak dik sab an juroom ñaar dem gi wern yoon nga koy konté boy dikit konté ko yar yoon motax taxaway yi fu ci ne bu maté ñent fu ci ne boko sété jabante bi ci digeenté bi nek na juroom ñaar yi jëm janoob ak yi jëm shamal yi wad'u ñaanal bi ma shi'ta lula sub bi sa'yin bi ngay def sa'y wa tawaf ba ngay def tawaf wa bi safa bi nga ne ci safa wa marwatin ak bi nga ne marwa
ma atirafin andak fatlikul tudal say bakar reconnaître al allahumma ighfir li dhunubi bul ko fatte.